dikkati naa wolof nee na borom butigu mbagg boo gis boo xaree xol ba magasin la ciy fekk yor yéen kaay naan man lan moo nekk tey jii ci xool ak dëndu nguurug Sénégal ndax nag dëgg-dëgg nguurug Sénégal bëgg na dem ci les élections ndax nag bu ñu nee dañoo joyanti Sénat jëlee Abdoulaye Sylla ca conseil constitutionnel yóbbu Sénat Cheikh Awa Balla Fall apériste Serigne Modou Awa Ndiaye candidat la woon bu APR ca commune bu Mboos te amul ndam Seydou Nourou Ba ñu daal di koy dàq laata mandat am di jeex dama ne ndax nguur gi fi mu toll nii provoqué wul opposition bi point ak ci naan man coowul la ca pëndum teen ba gaaña amul baaga waaye nguurug Sénégal gii ndax rootul rootaaleel yenn ci opposition bi coow la mooy nag ndax bu ndaqee élection yi ñen nag ñoo cay ndagar wala daal di jaayu wi ñaaru teex may ree ci suuf mbaalu nag du ña nga xam ne nag daal dinañuy mer ca suuf ci président Macky Sall tabb gii mu tabb Amadou Ba wala it Ousmane Sonko mi nga xam ne jàpp nañ ko daal di faase turam ci liste électorale bi daal di sayal partem bii di Pastef wala it Karim Meïssa Wade mi nga xam ne téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci milliards la yoral état Sénégal te bu ko fayul du bokk wala it Barthélémy Dias mi nga xam ne jël nañu jaasi teg ci ndoddam te nguurug Sénégal mën a kupp boppam à tout moment Bougane Gueye Dany moom buñ ko dàqee du avantage am Idrissa Seck Khalifa Ababacar Sall bu ñu ko dàqee du seen avantage ndax ñi ngi dégg nag at wa ñu tabbal ñi nga xam ne mëntu ñoo nekk candidat Alioune Tine mi woote dialogue en tout cas mbir mi taq na suuf tribune yéene kaay ne ma li gën a taq suuf kay mooy lii fukk ak ñaari membre yu Sénat yi nga xam ne tabb nañ leen Abdoulaye Sylla mi nga xam ne ña ngi ko jëlee ca conseil constitutionnel diri rongom mi daal di andi ca Sénat de décret boo xam ne daanaka scandale dong moo ko lal ndax ci 2017 Cheikh Awa Balla mi nga xam ne moom la ñu wutul Abdoulaye Sylla moom Cheikh Awa Balla moo jiite woon mouvement de soutien TGV ca Guédiawaye te loolee sabab ga moo doon tabaat président Macky Sall 2019 Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan kon tabb gi jaarut yoon te Sall faaw nga wax ñu foo teg sa tabb gii réew mi ko dajee naan kon en tout cas xel yaa ngi ciy tàmbalee teey l'indépendant yéene kaay naan kon ba ci njëkk mooy bu Bougane Gueye Dany le mandat yéene kaay naan kon moom jiital gëm sa bopp ma ngay tàmbalee nag wàññe benn par benn erreur yi nga xam ni président Macky Sall def na ko 24 heures yéene kaay naan kon Gueye kay ma nga naan kon président laa bëgg doon 2024 te bëgguma nag sama xel bi daal di lambeer jaxasoo jurisprudence nag at wii daal di am 2024 ak at yi sa topp moo tax nag spécialiste yu droit yii damaa bëgg yéen ngeen leeral sénégalais yii li président Macky Sall jëlub dogal fan la les fa yéene kaay naan kon gannaaw Ndiaga Sylla ak Amadou Ba bu Pastef docteur Babacar Dione ma ngay naqaru salfaañe gi Bougane Gueye Dany naan leen leeralal leen nu seen salfaañe gii fu ngeen ko teg ma nga naan leen nit farumaak ma Samba farumaak ma Demba waaye nag yootu gi ma yootu réew mi tax na ma bëgg xam te yéen ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon yéen a may leeral lii moom Abdoulaye Sylla 2018 dañ ko tabb ci conseil constitutionnel juróom benni at la war a def ci mandat ba nag war a jeex 5 décembre 2024 moom Abdoulaye moomee mënta tekki ndombal tànkam ci conseil constitutionnel lu dul nag dafa jaar ci article 5 bi nga xam ne conseil constitutionnel teg na ko te article 5 boobee dafa ne kenn mënta gindi kenn ci conseil boobee lu dul sa mandat dafa jeex bu dee da nga bëgg démissionner moom conseil ba da cay wax daal di koy publier nag ci site ak journal officiel bi dara amu ca wala boog gisuñu ko te koo xam ni yaa nga woon ca conseil constitutionnel daal di bokk ca jiixi jaaxa ba amoon 2019 ci élection présidentielle ya amaat ci législative 2022 yi ndax kookee nag mën nañ ko tabb ca xolluk fa ñuy amalee élection ci réew mi beneen bi mooy Cheikh Awa Balla 2017 mani la moo taxawaloon TGV ca Guédiawaye ne président Macky Sall la bëggal beneen mandat 2019 beneen cas ba moom moo di bu ambassadeur bii di Seydou Nourou Ba moom mi nga xam ne moo wutu woon Mamadou Mbodj bu forum civil tey jii nag ñu daal di koy faase te code électoral ba daal di leer te buñ ca toppee la code ba wax moom ambassadeur ba mii kenn mënu koo faase nii coow li kay Bougane Gueye Dany ne fan la ñu teg tabb gu yees gii nga xam ne tabb nañ ko ñi nga xam ne ñoom la ñu teg ci boppu Sénat gi Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas maître Aïssata Sall garde des Sceaux nee na nag moom justice su réewum Sénégal dox rek dana dalal ñamu war a dalal ñëpp waaye dox rek l'évidence yéene kaay naan man waxtu woowu gaa yaa ngay def kéemtalaay kàttan ba pare ne Amadou Ba loogu njëkk bu ñaar fukk ak ñeent junni ci parrain toftal ñaari téeméer juróom fukk ak ñeent dëgg moo wóor bu Pape Modou Fall jébbale na ko ca diwaanu Njaaréem te sabab gi moom moo di def kéemtalaay kàttan fexe nag ba fal Amadou Ba mii ci boppuk réew mi turbine yéene kaay naan man ca diwaanu Kaolack it Samba Tall bu Jaspo Sène daal dinay ñaabar dem fekki Benno Bokk Yaakaar daal di dajale ñetti junni ci
parrain yoo xam ne daal dina koy jébbal Amadou Ba ca Kaolack jàppale nañ ko fanweer ak juróom ci groupement féminin waaye tam ñoo xam ne ñi ngi bokk ci ay mouvement di ay junni Kaolack waa Samba daal di ànd ak mouvement ak sympathisant fas yéene dooleel Amadou Ba laas yéene kaay xamal ma ni Omar Bun Xataab Silla njiital Dakar Dem Dikk woon day ma ngay tàmbalee nag wax moom Omar Bun Xataab Silla ne su ma jugewul woon Dakar Dem Dikk faatu fa yàllaahu laay def Omar Ben Xataab Silla ne la ma andi gàllankoor ci sama liggéey mi ngi fii ci Louga mystique nañ ma ngir ma faatu antuwul Omar ne daanaka joyanti naa Dakar Dem Dikk ay innovation am fa te man IGE musuma teg baaraamu tuuma terewul président Macky Sall dàq na ma te dàq li moom moo di yey nopp waaye tam mystique yoo xam ne maar day taali président Macky Sall nag ba mu koy xam njaw des naw xambin Omar Bun Xataab Silla njiital valeur ne fi mu toll ni nag soobuma ci benn combat politique maa ngi liggéey ngir yaatal samay base waaye daal nañu xam ne la ma génnee ci Dakar Dem Dikk mystique ko tàmbali yey nopp daal di koy jeexal le peuple naan man général Diène Gueye ma ngay dal bu baax a baax ci kaw Amadou Ba gannaaw ba ni ubbi permanence UDP bu Birima Mangara ca Mbàkke général Diène Gueye daal di xamle ni Amadou Ba ci boppam ànd ak moom moo di ànd ak daanaka jafe-jafe yi sénégalais yi jànkonte at yi ñu génn moom moo di soobaat sénégalais yi ci misère waaye tam ne leen njëg yi ngeen di yokk baax na ànd nañ ci ne leen facture courant yi nga xam ne yokku na lool bëgg nañ wax leen ni leen ndaw yi amul xëy ci réew mi mojji wax leen ni leen sunu doom yi faatu ci màngaan yi it baax na wax leen ni leen feebar faju gi te ci réew mi noonu la général ne leen lii am ci Mbàkke ñu ne moo ëpp nit ci réewum Sénégal day doy na firnde te boo seetee Mbàkke gii ñaar fukki junni ciy baat Benno Bokk Yaakaar du ko fi am tey jii bu ñu waxee waxi gagné élection daal lambaay mën na ñaaw l'enquête nan man la nar a ñaaw kay moom moo di njàng meeg njàngale mi nga xam ne ëllëg bés bu jàngalekat yi dul jàngale ci réewum Sénégal la moom Cheikh Omar Anne ma nga leen di xupp terewul jàngalekat yi ci boppam ne ñu talaata ji moom njàngale du am ci réewum Sénégal ndax nag lépp loo xam ne ak dige la nguurug Sénégal matalewu ko lii tax jàngalekat yi nga xam ne ñi ngi daal di sëngeem nekk ci tumuranke fas yéene nag soobu ci gréew goo xam ni maar day taali booba coow laa nga ca port autonome bu Ndakaaru ak astab mi nga xam ne syndicat la ne du deltu ginnaaw ci xeex bi ñoom liggéeykatu port autonome bu Ndakaaru yooyee soobu ci gréew turbine yéene kaay naan maan Ibrahima Thiaw ma bokk ca syndicat ba naan def nañ pàcc bu njëkk ci gréew bi te xamaloon nañ boobee directeur bi ni ko anam wi nii liggéeyee lañ bëgg mu dakk tey jii nag tàmbali waat nañ ko te boo moytul nag daañu gàllankoor port autonome bu Ndakaaru libération yéene kaay naan man maar day taali gi dëgg-dëgg mi ngi am ci sénégalais yi nga xam ne ñi ngi bàyyeekoo ci réew mi bëgg dem Barça yéene kaay bi naan man bari na ci ñoom ñoo xam ne moom barzaq la ñu mujjee wala yi daal di teere Nouadhibou niki juróom-ñaari téeméeri sénégalais yii fanweer ak ñett ci ñoo xam ne faatu nañ seen néew génn na lopp juróom fukk ci néew mi ngi des ci ndox bi marine bi rek daal dinay dimbali benn gaal goo xam ne ñaari téeméer ñaar fukk ak benn ci ay màngaankat la defoon ñañ ca fekk xale boo xam ne ma nga wasin ci gaal gi gàddu liir goo xam ne ñetti fan dong la am ak moom te budul woon ak marine bi day làmbaay ñaaw ndax dañoo pan ci digg géej gi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoo jàmm